oustaz ñaareelu ponk bi ñu war a waxtaanee gis nañ fi benn acteur bu siiw boo xam ne am na ci série yu bari yoo xam ne joué na ko ñenn ñi naan ko Jean Paul de son vrai nom mu génn àdduna bërki démb ci juru màggal donc ci ñeewantal ak aussi maanaam sénégalais yi amoon yaakaar ci moom le fait que mu décédé ñu baree bari jóg am nakaru xol mu jur polémique lan moo tax ñu koy ñaanal jullit warul ñaanal chrétien lan nga ñu mën a leeralal ci loolu ndax ci alxuraan la nekk parce que bi mu décédé donc polémique yooyu jur ba juddu ci donc am na ci ay débat yoo xam ne jot na ci juddu jullit du ñaanal chrétien bu décédé. waaw loolu day moom ci débat yu yërëmtalu la bokk ci réew mi xam nga ñun suñ mbirum diine moom dañ koy def mbirum événement te diine du événement dañ koy def it wax sa xalaat te mbirum diine du wax sa xalaat kooku noonu nga xam ne moo génn àdduna xam naa ko ni ko sénégalais yi xamee donte sax danaa ne ci milieu bi waaw danaa ne ci milieu bi mais yàlla mayu musuma may ma dajee ak moom daje jëfran lu dul di ko séen ci ni ko nit ñi di séene muy jéem a def liggéeyam léegi nag ab jullit bu dara xewee day laaj lan laa war a def dañuy wax ne dëgganut ci ab jullit muy jëf yenn jëf lu dul ne dafaa xam àtte bi yàlla ca loola bi loolu jàllee alquran wax ca suratul ahzab su ma juumut maa kaana li muminin wala mumina ida qada allaha wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëllut daganul te jaaduwut ci ab jullit bu góor wala bu jigéen ñu ne ko lii la yàlla dogal lii la yàlla tëral lii mooy àtteb yàlla ba noppi mu cay am leneen lu muy tànn naan waaw c'est-à-dire c'est parce que léeg-léeg ñoo bokkoon koñ wala ni ma demee ak moom wala kóllëre yi ma am ak moom mënumaa jàkk def nangam nit du ëpp yërmande borom bi subhanahu wa taala du ëpp yërmande yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam biñ ma ko laajee ci Sud FM waxoon naa ne léeg-léeg lu complexe lay doon lu naqaree wax lay doon parce que nit ak nit dañoo jege yoo réew mi ñu bokk ko ba noppi dëkkin wu rafet waaye fi mu ne li ñuy dëkkin wu rafet yépp teewul diine bi mu ñëwee kenn ku nekk dafa am fu mu la yemloo am lu mu la téyeloo te buñ ca yemee du teemu rafet ab jullit diggante mag mbokk jullitam àq yi ñu am dafa am àq yu bari yuñ séq bi muy dund lañ ko séq mooy àq bu la nuyoo nga fay ko bu la lebee boo ko mënee lebal ko boo ko tanee nga dimbali ko boo yoree aw ñam man koo jox nga jox ko boo amee loo koy jàppalee nga jàppale ko bi loolu jàllee ci àq yi ñu wax ne bu fekkee dafa am xew jàmm nga ndokkeel ko bu dee dafa am ngénte wala mu am diplôme bu mu doon wut wala mu am liggéey bu bees wala mu am ndàngam man nga koo ndokkeel bi muy dund man nga koo ñaanal bu fekkente ne dafa am xew metit mel ne ku faatule wala dara nga masawu ko waaye masawu gi mooy kii dund maanaam ki nga xam ne dafay dund bokk ci famille boo xamante ne duñ ay jullit kenn ci ñoom faatu nga dem ca kay dund massawu kooka ñoo ngi leen di massawu seen mbokk mi génn àdduna lii koy metti na ñoo ngi leen di wax ngeen muñ àdduna nii la bépp baat bu rafet nga wax ko waaye ki nga xam ne moo faatu moom yow miy dund da ngeen a amatul relation boo xamante ne moom ngeen am maanaam lépp loo xamante ne maslaha àdduna la l'islam nee na maslaa leen ko lépp loo xam ne dafa laal pas-pas nag lépp loo xam ne dafa laal pas-pas wàllu ngëm yàlla l'islam ne la loolu yow defal li nga xamante ne mooy sa ngëm yàlla moo taxoon ma wax ne ñun li ciy suñ wàll mooy moom mii koo ci gis mën ngaa bind lii metti na mën ngaa bind maa ngi masawu ay mbokkam man ngaa bind ku baax la woon bu fekkente ne sax xam nga ci moom ak mbaaxu jëflante doomu aadama nii donte sax loolu sax ab jullit sax seedeel ko ku dul jullit sax lu xaw a ëpp la waaye ñaanal ko nag moom njëggalu borom bi subhaanahu wa taala loolu moom bokkut ci li nga xamante ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam jàngale mais des fois mën nañ la tàggee koo xamante ne ni par exemple mën naa la bett na la oustaz Jean Paul dafa décédé nga ne yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana waaw xam nga bu fekkee loo aada woo woon di wax la nga wax ko ndax da ngaa juum loolu kay amul problème rabbana la tu'akhidna in nasina aw axtaxna yàlla moom du ñu jàppe loo xamante ne dañoo fàtte def ko wala ñu juum def ko waaye li may wax kay mooy ku déglu lii ma wax wala mu déglu keneen ku ko wax ba noppi mu ne non oustaz moo wax loolu mais man waaye léeg-léeg nga dégg sax ku naan ñii am na jullit ñu baree bari ñoo xam ne sax ñeneen ñi du jullit ñoo leen gën ngëneel ca yàlla la nekk ngëneel gi nga xam ne moom la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngale woon mooy ab jullit moo koy gënal ku dul ab jullit mbokk yi réew mi naqari naa waxe waaye lii mooy njàngale mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu nag yàqut ci maslaa gi yàqut ci mbokk gi yàqut ci dëkkoo gi bis seen ma nettali ko gis nga awa man kër ga ma juddoo ca Sowal Fadiouth ñaari bâtiment yi jàkkaarloo sama baay dëkkoon ca benn ba ca des ay chrétien góor gu ñu wax Pa Jal gi Njaay ak njabootam dëkk ca ñu bokk benn ëtt bokk yarondoo bokk màggandoo di séq nag li nga xamante ne nii doomu aadama loolu la ñuy séq ci wàllu dund ak li ñuy séq ci wàllu maslaha ak li ñuy séq ci diggante nit ak nit yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam noonu la ko doon dundee ca Madina al munawwara moog yahood ya nga xam ne ñoo fa nekkoon waaye lu nit masa séq ak nit lu mu rëy la ngeen séq mooy li yam ci
kaadaru diggante nit ak nit ci wàllu dimbali ko ndax am muus sax yàlla bëgg na ko yërëm ba dimbali ko gannaaw ndundat yi sax lañ bëgg ñu jàppale leen ci wàllu xol ak dimbali leen ci bi ñu dund asamaa ak nit koo xam ne day dund na yow foofu séq leen jàmm bi mu faatoo nag bàyyi koo ña nga xam ne ñoom la bokkal diine buñ ko waree yóbbu meesal ko ñu meesal ko buñ ko waree yóbbu rob ko ñu rob ko buñ ko waree yóbbu defal fleur ñu defal koy fleur te nga bañ caa def benn commentaire bu ñaaw wala nga wax ci yenn wax ju jaaduwut waaye santuñu la it nga di ko ñaanal wala nga di ko sàkkul yërmande yàlla kon de xanaa bu fekkee ne itam loolu am na tey ji que ci ñaari côté yëpp bu kenn ki génnee àdduna keneen ki du ko gunge bañ denc ko maanaam gunge ko maanaam dem ca rob ba waaw dem ca rob ba de gënut ku ko mën a moytu moo gën dem ci rob boo xamante ne ka ñu robi du ab jullit moom xaar ci kër ga ndax moom da ngaa amut ak moom affaire moom mi faatu léegi da nga koy bàyyeeg ñi mu bokkal ngëm-ngëm parce que lañ fay def lépp mbirum jaamu yàlla la c'est-à-dire da ngeen a bokkul nu ngeen di jaamoo yàlla d'accord jaamu yàlla gi ngeen bokkul nuñ leen sant ngeen ko koy defee te lañ koy defal mbirum jaamu yàlla la mbirum pas-pas la looloo tax foofu noonu ñu wax ne que jullit du ñaanal chrétien maanaam ci ku ci nekk ak sa jaamu yàlla waaw mooy li ma waxoon léegi bu fekkee dafa faatu dana ko ñaanal bu dee dund xam nga tey boo nekkoon ak koo xamante ne nekkul jullit dañuy wax ne bu tissoolee xam man su ma tissoolee woon ne alhamdulilah yarhamukallah nga may wax bu dee moom yahdikallah lañ bëgg nga wax ko yahdikallah mooy yal na la yàlla gindi yal na la yàlla jubal c'est-à-dire mooy li nga koy ñaanal mooy yal na nga doon ab jullit tey bu fekkoonte ne dafa laa defal teraanga man nga ne suñu mbokk mii de ni mu baaxee kii de yal na ko yàlla gindi kii de yal na ko yàlla boole ci njabootu yonent yàlla Muhammad ndax mi ngi dund te nga am jikko yu baax yu ko ci convaincre man damay faral di wax ne 95% musulman ñiñ bokkalu diine mën nañoo doon benn minorité boobu nag mën naa tax suñu sikk ñun ñi gën a bari gën a feeñ waaye sikk moom ci doomu aadama lay nekk mën naa doon jullit mën naa doon ku dul jullit mën naa doon kuy nangam mën naa doon ku dul nangam boo demee ci réew ma nga xam ne ña fa ëpp ay bokkuñu suñu diine ji mën ngaa fekk ñuy def loo xamante ne nii ñoom it ña ngi koy def léegi tegtalewul ne dañuy atte nit ñi ci atte boobu ma waxaat ko bu faatoo li nga man ci moom ci maslaa àdduna yaag ay mbokkam def leen ko lañ koy defal lépp loo xam ne dañ ko koy defal lépp loo xam ne dañ koy defal te loola mbirum jaamu yàllaa ko laal muy mbirum pas-pas sa diine nee na la sa yoon nekku ca bàyyi leen ñam bokkal pas-pas ñooñu defal ko d'accord kon tey ji est-ce que du problème bi ñun ñoo xamul lan la suñu diine wax parce que looloo jur polémique bi man mii en personne bi ma déggee décédé na ci yërmande bu ma am wala peut-être ni mu doon béggale sénégalais yi li ma njëkk a xalaat moom moo di ci sama wax yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana loolu moom mooy est-ce que du ñun ñoo xamul lan moom laa la wax léegi ne la dafa am yu baree bari yoo xam ne ñun duñ ci am soxla lu dul mu mel nii ndax du moom moo fi njëkk a faatu ci kuñ bokkalu diine waaye kon yëg nga ne am na ñoo xamante ne daan nañ taxawaay yu gën a xóot taxawaayu ñaanal ki ñu bokkal diine dong dafa tombeek moom muy nit ku siiw ba noppi réseaux sociaux yi gën a bari liberté de wax gën a bari kenn ku ne di feeñal ay position loolu mooy li nga xam ne moo waral loolu waaye daal diine moom ci jëflante day doon loo xam ne dañ ko war a waxtaane ñun dañuy polémiquer waaye dañ jur waxtaane yi nga xam ne moo ñu amal solo am na ci loo xamante ne ci diine bu doon ci biir diine rek lañ koy nat détail la maanaam jëflante yooyu ab jullit lu mu gàtt xam-xam war naa am lu mu féetale boor xam nga day ñëw ba ci takkante ci biir sëy ci côté boobu ba fii ngay waxee yow léeg-léeg nga xëy gis jigéen joo xam ne man ngaa dem ñu ne la kii ab jullit la mun la man jullit laa waaye sama jëkkër du jullit bari na ay sénégalais yu sëy ak ay tubaab te duñu ay jullit waaw mais te fi mu ne képp koo xam ne taalibe yonent yàlla Muhammad nga alayhi salaatu wasalaam buñ la mayee jëkkër joo xam ne du ab jullit génn nga ci diine ji yow nekkatoo jullit góor gu nekkul ab jullit du takk jigéen joo xam ne ab jullit la te fi mu ne sàggane loolu ak jàpp ne non nit ku sincère la li ma woon nangam moom laa bëgg loolu du ci dara fii la nag yi jaar nga daal di jàpp ne yow ci moom nga war a sëyi nga dem sëyi ci moom yooyu ñun ñoo ko nattal suñu bopp ci suñu xelum bopp te xel am xel nag da du diine donte diine dàqut am xel waaye texte yi moom lu mu ñëw te leer naññ loolu lañ digle ñu jëfandikoo ko waaye waxuñu nit ki mu tracel boppam fi nga xam ne foofu lay jaar des fois dafay ko indi complexe na oustaz tey jii man mën naa présenter sama yaay benn nit bu xees duñu lijjanti fan la bokk da ngeen koo war a lijjanti voilà dañuy tëb maye la parce que dañ naan nit bu xees la déet waaw bu dee ko xees kay ngeen di wër maanaam ko xees lañ ngeen naan moom la ñu xees mais dañoo wërloowu nit ki ku xees ak ku ñuul isa ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu la yonent yàlla Muhammad wax alayhi salaatu wasalaam bu la dikkalee góor goo xam ne diineem doy na la jikkoom doy na la kon diine ji da ciy bokk maanaam day nekk ab jullit ba noppi kon moo xam dafa xees moo xam dafa ñuul moo xam dafa tuub moo xam dafa dëkku ci réew mi moo xam lu mën a doon na doon ab jullit góoru jullit moo sañ a takk jigéen boo xam ne ab jullit la
góoru jullit nag mën naa takk jigéen joo xamante ne nii du ab jullit bu fekkee dafa bokk ci ahlul kitab loolu may nañ ko góoru jullit mu takk fee waaye ñoom mayuñu seeni góor takk ci ñii. waaw de l'autre côté ndax may nañ chrétien bi mu ñaanal jullit bi ci bu génnee àdduna. non loolu moom mbirum chrétien yi la ñoom ñooy xool man fi mu ne li ma mën a wax xam nga ñaan moom kii ñaan yonent sallam alayhi salaatu wasalaam ba mu rombee waaja doon ñaan dafa waxoon ne li muy ñaan yàlla du ko nangu ndax col gi mu sol dafa xaraam li mu lekk xaraam fi mu toog di wax xaraam diggante bi jullit bi nit ki di toll ngir ñaan boromam subhanahu wa taala buum gu ko lëkkaleeg boromam ci wàllu ngëm ak ca la muy dellu ci ñaan loola daf caa am solo li ma mën a wax daal te jàngale ko ci mbindum yonente bi alayhi salaatu wasalaam man ci indi ay aaya alquran man ci indi ay hadis ak i nettali borom yi xam-xam mooy ab jullit du ñaanal ku mu bokkalut diine yonent yàlla Ibrahima ba mu jógee ngir ñaanali way juram ne danaa la jéggulul suñ borom da ko wax ne ko séqu leen dara ba nga koy jéggulul yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom wax na ko lu mel noonu ci alxuraan ay yoon ci ay wax yoo xam ne wax yu yaatu la am maa jëmmi nag jàpp ne yaa ëpp yërmande yàlla wala man de même bu dee loola danaa ko def kooku yow la yow defal waaye soxlawul mu nekk polémique boo xam ne daf ñuy pose nag mel ne àdduna dafa bëgg a taxaw même ba ci sëy bi jullit bi bu takkee chrétien bi muy soxnaam ku ci nekk am na droit pratiquer diineem. waaw xam nga loolu mën naa nekk may nañ góoru jullit mu takk jigéenu chrétien wala jigéen boo xam ne bokkuñu diine tam bokk ci ahlul kitab loolu may nañ ko mais góoru gudut ab jullit lañ mayut mu takk jigéen joo xamante ne ni jigéenu jullit la loolu mooy li nga xamante ne moo mas di am te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale macha allah oustaz jërëjëf ci leeral yooyu nga xam ne am na solo moo nekkoon débat bi depuis altine bi weesu ba léegi jullit du ñaanal chrétien du ñaanal jullit et que gis nañ relation bi nga xam ne am na ci diggante islamo-chrétienne comme ni nga ko waxee c'est très rare ñuy wax ci débat yu mel noonu parce que jëmalewul Sénégal kanam leneen lu ñuy waxtaane gis nañ ci màggal gi beneen débat ak yeneen i actualité